asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi di laaj ne daa gis lay duur ñu di ko boole ak daqaar. di laaj ay njëriñam. waaw wax na dëgg de loolu day ca mag ñi it noonu lañ ko daan jëfandikoo ca borom xam-xam it loolu lañ ko daan jëfandikoo daa am lu ñu ko daan boole waaye lay duur direct moom kese noonu te loolu mu ngi njëriñ waaye boole ko yooyu daa gën ndax daa am lu may def moom itam te soo ko booleeg yooyu ci loolu lay gën a baax ci lay gën a jëriñ ndax xeeti nàndalu yooyu day am yuy des ci biiri nit biir bu yàgg loo xam ne mën naa bañ a génn te loolu feebaray tax du génn ci moom feebara ko koy def butit yooyu nga xam ne day taayal ci jëf li mu war a jëf su boobaa nag mën na fay wacc dese yu bare yoo xam ne day tag day indi ay góom di indi ay mettiti biir di indi ay jafe-jafe léegi nag suy jëfandikoo lay dur rawatina boole ko daqaar te daqaar boobu am njëriñ am na ñu koy boole daqaar am na ñu ciy def lem am na ñu ciy def yeneen ndax wet bu garab du comme Sénégal waaye foo dem am na yeneen ñu koy boole yu bokkul ak loolu di ko jëfandikoo su boobaa boo koy jëfandikoo noonu nga xam ne du bis bu ne nag waaye comme lu mel ni weer wala sax ci yenn xeeti lekk yi ni ñuy lekk nga xam ne dëppoo ak wér-gu-yaram te ma su ko bañ a lekk di ko jëfandikoo sax mën naa manqué weer comme ni ñuy jëfandikoo ñun surtout suukar liñ ci lekk ni muy bare léegi te dégg nga xisa boobu ñu ci nettali ne suñ mag bu ma ko waxoon am mag ñoom ko tegtaloon wax leen ko ne leen ku koy jëfandikoo te dooy jëfandikoo lay dur mel ne lay dur wala lu ko mel lu koy lugg wala lu koy génne moom suukar soosu waxoon ne ku koy def te doo koy def mën na laa jural wéradi goo xam ne da nga dem ba tële te ñooñu ma digaloon ko noonu dund nañ ñu dee def loolu ma waxoon dund nañ téeméer ak lu teg te mu ngi sababoo ci loolu ñuy jëfandikoo ci lay dur boobu ñu daan jëfandikoo par weer wu ne la leen ko digaloon ñu def boole ko daqaar ak noonu mu waxee kon loolu rek bu yemoon foofu képp loolu doy na tegtal waaye laaj njëriñam kon da nga day sama gudd fan day may wér ndax ñooñu mu digaloon ko dund nañ téeméeri at yoo xam ne mosu ñuy taxaw ci docteur kon loolu rek doy na ci njëriñu lay dur ak daqaar waxuma la nag yenn détails yi ñu ci wax nañ ne soo koy jëfandikoo noonu day baax ci tawati foie yi parce que foie bi day sonn day liggéey day segg day dem dootu ko mën tayal fu mu ne da nga gis ñu bëri ñu ngi jàmbat fu mu ne gis nga li ñuy wax tawati foie yi sax ñu bëri ci jamono ji fu mu ne pour nga dem def analyse ñu bëri da ngay dem rek maye dara sax ñu ne la yaa mu ngi ci yow lu mel noonu soo koy jëfandikoo loolu da koy dindi parce que virus yooyu nga xam ne ñooy laal foofu noonu boo koy jëfandikoo ko da koy dindi ci sa deret ba mu set wecc baax na ci wàllu góom surtout colopathie góomu butit yooyu su ko nit kiy jëfandikoo moom lay dur boobu surtout mu boole ko daqaar boobu da koy dimbale wala sax mu boole ko lem da ko ci dimbale baax na ci ñiy seere loolu amul werante surtout mu di ko def toujours mu di ko def da koy dimbale ba seere boobu su borom mën na ko defal tawfiq te bu lay laase boo ko booleeg daqaar du laase bu garaaw boobu ngay gis nga xam ne boo ko boolewul ak dara naan ko da koy def parce que soo ko boolewul ak dara naan ko muy ndox mi kese noonu mën na génnee lam doon génne ba mu jeex mu dolli ci yeneen loolu nag boo ko booleeg dara loolu lem wala nga boole ko daqaar loolu dina ko du ko def déchets yooyu takkoon ci biir rek loolu lay génne wala tooke yu bon yooyu moom lay génne waaye du ko ñi nga xam ne dañu am ngelaw yu biir it seen biir day xurxuri toujours biir yooyu di jooy moom itam suñ koy jëfandikoo moom loolu mën na koy dindi comme seetlu wecc kon gis loolu bokk na ci yi nga xam ne ay njëriñam des na ko jëfandikoo ci ngir yu mel noonu ak tegtal yu bare yaram yi ngay ñu tàng yaram yu métti waaw yu mel noonu tëdd yeew doo mën a jóg yu mel noonu ba ci gis-gis sax
ba ci sëqat yi man gis naa koo xam ne dem na ñu xool ko ba tàyyi mu ngi dañ na ñëpp na ñun asma la yor sonn lool jafe-jafe sëqat da ko daan dikkal muy daanaka crise te lay dur boobu képp moom lay jëfandikoo tàngal noonu di ko jëfandikoo ba mu dëj moo tax boo waxaan sax moom moo lay wax laaya duru nee na laaya duru mooy laaya duru du lore amul lor ay islam kon gisu ko loolu tënk la ci rek ci baaxaayam ak njëriñam waaye ni gën ci niñ koy fajoo nag mooy ni tegtal boobu nga déggoon bu dee guddi nga raxas nga pisa nga ba loxo ci xob yi raxas bam set nga teg jël danga ko daqaar def ci tàngal ndoxum tàng jër loo mën a nag nga sotti ci bàyyi ba suba teel nga segg naan bu julee fajar ba ñëw nga naan ko soo ko naanee dox ay jéego door a ñëw toog te boo bañee boo xëyee nga bañ a ndékki bàyyi ba ca yor te booy dékki nga dékkee lu woyof ko lu mel ne laax ju mel ne loolu de soo koy def dana la jëriñ ci yu bare waaw am na ñoo xam ne li ma la wax noonu duñ ko boole kii may daakaande yi rek lañ koy boole daakaande yi rek kooku moom bu dee wàllu dog moom kii maanaam ko suñu borom boo xam ne dañ wax dafa dog na tàngal xob yi ba noppi suñ di ko def ci daakaande yi rek comp tuuti def ci yëngal comme ça mu di ko naan lu baax la trop ci wet googu kon gis nga ko yooyu daal tënk la ci yoo xam ne ak jëfin yu bare bari yoo xam ne tey dañ koy jëfandikoo buñ ko tegalee it nag bis bu ne nga def ko bis bu ne nga def ko bis bu ne déedéet comme ci ni ngay dundee rek daanaka loolu lay aju ci li ngay dundee ak ni ngay dund bu dee ñuy toog yàgg yooyu wala ñiy jëfandikoo lu mel ne suukar lu bare bari te seen yëngu du bari ñu mën nañ koy faral di def bu dul loolu nag wala ñuy lekk yu pat yeeg yooyu nga xam ne day indi seere ñu mën nañ koy jegeel ay une semaine ñu du ko def mu ngi aju ci li ma wax rek nit kiy dundee wasalaamaaleykum wa rahmatullah